bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement kon nag xam nga li nga war a def aimel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi comme ça ñoom tamit. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk ñi leen ziar bu baax di leen jaajëfal leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh te du ñu ñëwaat wax leen nag ngay sécuriser sa compte email nag ngay sécuriser sa compte email ba xam ne kenn du ko mën a utiliser ku dul yow war na compte email nag si ngay mën a sukkandiku jaar ba am si nga jaar ba am compte YouTube waaw kon nag nooy def ba sécuriser ko moo xam ne ko juróon sa mot de passe sa compte email jox ko du ko mën a utiliser ndax boobaa da nga ko sécuriser ak sa numéro de téléphone kon déjà dañuy dugg wàll leen nag ngay sécuriser sa compte email nga xam ne kenn mënu ko utiliser ku dul yow koo jëloon sa mot de passe sa compte email nga xam jox ko sax du ko mën a utiliser kon da nga ñëw fii paramètre compte waaw boo ñëwee paramètre ngay glisser ñëw ba fi bind Google fii nii nga cliquer bàyyi mu recharge taxaw bu ñëwee nga ñëw fii créer votre compte Google nga cliquer fii bu ñëwee fii nga pousse nii nga ñëw fii sécurité boo ñëwee fii nga cliquer ko nga ñëw nga bàyyi nga glisser ñëw fi bind validation en 2 étapes désactiver nga activer ko mu ñëw nga patienter xaar mu ñëw bu ñëwee déjà damay pousse glisser ñëw fii connecté waaw ko commencé mu ñëw fii bind sama adresse sama compte sama mot de passe pour est-ce que yaa utiliser sa compte nga ne waaw nga def sama mot de passe nga bës suivant boo bësee suivant nga puusaat ñëw fii nga bës fii nii maintenant boo ci bëri sax nga ñëw fii mu ñëwee fii mu ne la comment ñu fii par SMS nga bëgg jot message bi wa ila appel par téléphone kon déjà boo ko sécuriser saa soo duggee sa adresse email ak sa mot de passe dalay waa Google ñoo lay envoyé benn code pour nga validation nga valider ko kon tey jii kon su ma jël sama numéro téléphone jox ko keneen su boobaa du ko mën a utiliser boobaa bu ko utiliser rek bu dugalee code email bi ak mot de passe bi rek damay envoyé message sama téléphone numéro téléphone te boobaa soo yor sama pièce doo ko mën a utiliser kon damay ñëw fii ma dugal sama numéro téléphone kon déjà pièce bi feeg riir doo mën a ñàkk sa déjà moom sa pièce bi moom feeg riir lii moom yaa ngi moom sa code kenn du ko mën a pirate saa bu nga koy dugalee rek automatiquement da lay envoyé benn message pour nga valider ko boobaa nag su boo yow sa compte bi biir sa numéro sa pièce rek du ko mën a valider kon déjà ma def sama numéro de téléphone pour ñu envoyé ma message bi. gis ma envoyé dina da nga ko jot par SMS wala da nga koy woote par appel man nag mu koy def nii du ma ko def par appel dama koy wocc fii nii par SMS waaw pour su may connecté rek mu envoyé ma benn code mu envoyé gis ma patienté pour ma envoyé ma code bi pour ma mën kaa dugal kon te damay dugal code bi. 69 10 27 kon déjà kon saa su ma bés suivant déjà jaan activé ma kon chaque jour saa su may connecté sama mot de passe saa su ma si bëgg connecté rek su ma dugalee sama mot de passe ak sama adresse email rek waa Google lañ ma envoyé beneen code
na pour yaa utiliser bu waaw man waaw ñoo ma koy envoyé sama numéro bi su ma ko envoyé pour ma valider ko pour mën a doog a jàll kon déjà kenn dootu na ma pirate noonu lay defee pour sécuriser sa mot de passe compte email mooy compte YouTube lépp moom pour nga fi yàgg pour nga sécuriser kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu li leen wax ngeen di wéy di abonné ci ñu seen bii di Sénégal Réseau wala du Sénégal te ñu jox fa beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am si sa YouTube directement kon nag xam nga li nga war a def aimel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi.